lu yéeme dafa am dafa xëy suba fii ci kër gi moom sëñ Abdou moom sëñ Babacar woolu sëriñ Abdou Al Amin sëñ Abdou ñëw wuy si ko sëñ Babacar jox ko kurusam ni ko dawal ci kër muqaddam sàngam daf doon liggéey ci kurusam ba xam na fa mu tëdd damal ñu dajji bunt bi nga solal ko kurus gi ci baatam waaw ku kurus ma sa gaañ bu ñu la solalee kurusam ci sa baat rekk nga ànd ak sa sago waaw sëñ Abdou daw ñoom waa kër gi defe nañ ni góor gaa nga ca xalwa ba ndeke mu ngay fët-fëti ci biir ñu dajji bunt bi mu jël kurus gi solal ko ko mu dellu ci sago mu wax ni ndal bu ma sañoon du ngeen xër ci kurus tere ko Sëriñ Mansour tere ko sëñ Cheikh waxtu wu nu jàngee ci moom ñaar la leen daan wax bu nu jàngee ba noppi daf leen di wax tëj leen téere yi ñu jàng seen kër maam gi waaw bi ci des mooy daf leen daan wax ni bu leen kenn xiirtal ci ngeen di sikkar ci kurus xam nga zikr lu doy waar la waaw lu doy waar la man dama am tàngat dama ragal tàngaay ba mu ëpp waaw soxna si soxnaa su mu ne defe na ni li ma ko jox mooy sëñ Babacar daf ma daan uuf di werd guddi gi yépp mu ne defe na ni foofu laa jëlee tàngaay boobu waaw waaye yàlla mi ma téem xam ne ni dama koy faral di xuloo ak sama soxna parce que mënuma supporter tàngaay te mënul supporter climatiseur parce qu'elle est asthmatique waaw waaw boo taalee tuuti fay tuuti taalaat tuuti fay tuuti yooyu lanu ci miin ci sëñ Babacar parce que daf daan wax ni ndaw luy sikkar nee na bu la jigee ba jig la mooy nga dee ci saa si waaw nee na bu la jigul nag nga yëy sagar ci mbedd mi mu ni parce que itam tur la tudd te tur bu ci nekk ak lañ ca war a def waaw lañ ca war a def daf daan artu Sëriñ Mansour ak sëñ Cheikh ba du ngeen sikkar ñu ni ko amuñu jotam waaw amuñu jotam mukk fa tabarakallahu moom sëñ Babacar Sy mu wax ni ba àddunay tukki génération bu ñëw dana am ñu ca doxal sama mbir waaw mu ni ndax tur wi ma yàlla may ci turam yi mu di baasitu waaw mu ni kenn xamul fu mu yem waaw baasitu dem baasitu dem baasitu dem da ngay taxaw xool ba fa sëbët yem te doo xam fu tur wi yem waaw mu ni moom lañ ko sédd moo tax mbiram yaatu woon waaw xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm xale boo ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel xale yi juddu ci ginnaaw gisuñu mbay te mbay la ñu gëm waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel barki masul mooy boromam masul fecci wëllëreem masul dog ak mbokkam wax lu amul xamul loolu xale yu judd
ci ginnaaw gisuñu mbay te bay lañu gëm waxal mbay maama bu yàlla moo ko jagule du dox di geestu gannaawam bëtam du xool lu dul fi mu jëmani yar bi ci góor gi moom laa yéem ku mel ni góor gi yombul loolo xale yi judd ci ginnaaw gise ñu mbay lañu gëm waxalam mooy maam bu yàlla moo ko jagule wallaay yar bi muy yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu weetoo ngir bëtu yàlla bi ko sëppoo tax na du jëfe lu dul yoono judd ci ginnaaw mbay loxo ci mam borom mbay te mbay lañu gëm waxal mbay maam bu yàlla moo ko jagale faxilul kaayinaatu lil wali mawan ñu ni Serigne Mansour borom daara ji bi idni xaaliqina xaqan kama faaw ñu ni bàyyi Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour mu ni bari pexe saf yàlla ko gën borom bone kaare bi ñépp ñëw nañ te wowul kenn taral bilaada Kajoor Njambur wa Fuuta Jolof Saalum Bawal wa Gabon tasalil qiyaaw la siyama Ndakaaru xayru qura kadaka baliya xanat li magnaaw saamil xilaafata bal naalal wiraasata bal daawa dalalata amman kana yashaaw kahfu samaahati bal kanzul hidayati bal awnul bariyati min marbati mawlaaw saafi shamaili bal xaalil fadaili bal xulwil manaili bal taaba maraaw ñu ni seexam be Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum mu ni wa bidaka asbaha aynuhu bal dikruhu yaxya ma al ajyaali jiilan jiila ne soppi Serigne Babacar yi yëga guñ ni fàttu na ci bàmmeel xol boo dem fekk mu dëkke ko lam yashuru bi ghayaabi fi qabrihi hal gaaba man sakana al quluba xalila la wa fi al ajwaa'i min ba shahidun law gaaba asbahat al hayatu qatila tilka al ayadi wal ayadi jammatun lam taxsha fi ayamiha tahwila ne moo tax turam dootul fay génération bu ñëw gën koo sopp te duñu ko gis wa bidaka asbaha aynu bal dikru ñoom ñaar yaxya ma al ajyaali jiilan jiila xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lañu gëm xale bo ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagale